الله أكبر الله أكبر. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons entamer avec vous votre émission chronique du Ramadan. Et aujourd'hui, nous allons vous parler du sens et mérite du jeûne. Mais avant d'entrer dans le vif de notre thème, nous profitons de l'occasion pour dire Dewaneti à toutes et à tous. Et surtout encore vous demander pardon à l'entame de ce mois béni de Ramadan. Chers frères en islam, sachez que le jeûne est une adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il signifie en arabe as-sawm, qui veut dire s'abstenir. Mais quand on utilise ce mot dans sa terminologie religieuse, il signifie s'abstenir de boire, de manger, d'avoir des relations intimes et de tout autre acte responsable, bien entendu, de la rupture du jeûne. De l'apparition de l'aube jusqu'au coucher du soleil. Donc le jeûne est, si vous voulez, une abstinence totale de tous les organes de sens. Il n'est pas un simple abandon de manger ou de boire, comme nous avons tendance à le penser. Par conséquent, le fidèle n'a pas le droit de jeûner et de commettre certains actes blâmables, comme le mensonge, la médisance, la calomnie, entre autres. Et c'est pour cette raison d'ailleurs que le prophète Muhammad alayhi salatu wa sallam nous dit Man lam yada' qawla zuri wal amalu bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu. Celui qui ne renonce pas aux mensonges et aux pratiques similaires, Allah subhanahu wa ta'ala n'a nullement besoin que ce jeûneur s'abstienne de manger ou de boire. Le jeûne, chers frères, en islam, est d'abord une adoration pure d'Allah subhanahu wa ta'ala, qui nous rapproche davantage de notre Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala. Il nous préserve de l'enfer. Celui qui s'adonne constamment à cette adoration qui est le jeûne, Allah subhanahu wa ta'ala ne le brûlera jamais en enfer. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le confirme. As-siyamu junnatun minan nar ka junnati ahadikum min al-qital. Il nous dit que le jeûne préserve de l'enfer, tel un bouclier au combat. Et sur le plan spirituel, le jeûne entraîne à l'endurance, qui est une attitude saluée par Allah subhanahu wa ta'ala, qui nous dit dans le Saint-Coran que ceux qui sont endurants devant les rudes épreuves de la vie sont ceux-là les véridiques et les vrais pieds. Allah nous le dit وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَعْصَى وَالضَّرَّى وَحِينَ الْبَعْثِ أُولَئِكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. Que ceux qui sont endurants dans la misère, dans la pauvreté, dans la maladie, et quand les combats font rage, voilà les véridiques et les vrais pieds. Et cette endurance-là, on ne peut l'avoir qu'en s'adonnant au jeûne. Et sur le plan santé également, le jeûne est, si vous voulez, une adoration qui nous préserve de certaines maladies, selon bien entendu les dires du prophète Muhammad alayhi salatu wa sallam. Le jeûne, il assainit, si vous voulez, notre intestin, régénère notre estomac et débarrasse notre corps de certains produits résiduels. Et c'est pour cette raison que le prophète nous dit, sallallahu alayhi wa sallam, Soumu tassihu, jeûnez et vous acquérez la santé. Voilà quelques mérites du jeûne. Chers frères et sœurs en islam, le jeûne fait partie des 5 piliers fondamentaux de l'islam. Par conséquent, tout musulman, n'est-ce pas, qui est en bonne santé, doit obligatoirement jeûner ce mois de Ramadan. Nous voilà au terme de notre chronique. Merci et à la prochaine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا
لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. mbokk yi incha allah fas yéene ànd ak yéen ci koor gi ci ay waxtaan yu am solo yu ñuy wax chronique du ramadan incha allah di leen ci laaye biir waaye itam di ci laaye biir sunu bopp tamit. sunu premier numéro tey mooy aju ci wàllu ngëneelu koor. mbokk yi dafay jaadu ci ab jullit lépp looy def ci jaamu yàlla rek nga xam loolu mooy lan. kon tey day aju ci ngëneelu koor ak lan mooy koor. bu ko defee balaa ñuy dugg ci sujet bi incha allah ñuy profité ci occasion bi di baalu ñëpp xaq waaye itam di baal ñëpp xaq tamit di ñaan yàlla yàlla nangul nu yàlla def jàmm ci réew mi itam def ko ci àdduna bi yépp incha allah rabbi. mbokk yi koor buñ ko doon firi tey baat bi ci boppam nu koy wax ci arab as-sawm mooy nga téye sa bopp sàmm sa bopp. waaye buñ ko indee ci wàllu sharia mooy nga téye sa bopp bañ a lekk bañ a naan bañ a ànd ak sa soxna bañ a def jëf joo xam ne dafay dog koor gi li ka dali suba ba jant so loolu mooy koor. kon boo xoolee ba ci biir koor mooy abstinence totale mooy nga téye sa mboole mi cër sàmm leen suba ba ngoon doo jëw doo def doo wax lu dul dëgg doo dugg ci loo warul dugg doo nekk ci deru jàmbur yi loolu mooy koor. kon da ngay gis ni koor du bàyyi lekk ak naan rek comme ñu bari dañu ko jàppe ni defe ni boo toogee lekkuloo naanuloo suba ba ngoon yaa ngi ci koor loolu mbokk yi du koor. koor daal ci gàttal mooy nga sàmm sa mboolee mi cër suba ba ngoon say bët nga téye ko di bañ ci xool lu xaraam say nopp nga bañ ci déglu lu xaraam sa làmmiñ bi nga bañ ci di ci jëw ay doomu ay jàmbur sa mboolee mi cër na nga ko fekk suba ba ngoon ànd si bañ a lekk bañ a naan loolu yëpp nga def ko taabudan lillah muy jaamu yàlla. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ko mu ni man lam yadaa qawla zuuri wal amalu bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabu. mu ni ki nga xam ne bàyyiwul waxi caaxaan bàyyiwul waxu mboosóor mooy toog suba ba ngoon di jëw di wax lu dul dëgg nekk ci làmmiñu jàmbur ci deru jàmbur yi nee na bokk del yàlla amul benn soxla ci sa ñàkk a lekk wala sa ñàkk a naan. kon kooku da ngay xiifal sa bopp rek te loolu nag ab jullit war na ko moytu. suba ba ngoon ngay xiifal sa bopp muy résultat boo xam ne wala coono goo xam ne amul résultat loolu musiba la te loolu mooy woor suba ba ngoon lépp lu yàlla tere yaa nga ca loolu mbokk yi ab jullit wax na ko moytu. koor nag mbokk yi dafa nekk jaamu yàlla boo xam ne bu bari ay ngëneel bokk na ci ngëneelam képp koo xam ne dafa takkoo koor yàlla dina araamal sa jëmm ji safara. moo tax bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne mag war na koy mën dabantal mooy di koor lu bari rawatina kooru sunne yi gannaaw kooru farata yi ngay def kooru sunne yi li mel na ngay woor alxames ak altine yooyu yëpp ay ngëneel la ndax koor ci boppam dafay fegal nit ki safara. moo tax yonent bi alayhi salaam mu ni as-siyaamu junnatun min an-naar kon koor pakk la ci safara dafay fegal nit ki li nga xam ne mooy safara muy loo xam ni jaamu yàlla bu rëy la kon bu nit ki war a di bàyyi xel incha allah. waaye itam koor bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne dafay yar nit ki yar bakkanam def ci moom jikko ji nga xam ni daanaka mooy sang jikko yi te mooy muñ te ku nekk xam na ni muñ bokk na ci sangu jikko yi ndax yàlla mi ngi wax ni ñi nga xam dañuy muñ ci bu jafe-jafe amee dañuy muñ bu ma leen tegee nattu dañuy muñ bu nu feebaree dañuy muñ bu nu ñàkkee nee na booy xool ñi gëm yàlla piir moom mooy ñooñu wa saabirina fil ba'sa wa dara wa xiina al ba's ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun nee na ñi nga xam ne dañuy muñ te yàlla tax ci bu jafe-jafe amee ci bu tiis amee ci bu feebar amee ci bu ñàkk amee nee na ñooñu booy seet ñi gëm yàlla piir ñi am taqwa wallahi dëgg mooy ñooñu te muñ googu nag nit mi ngi ko mën a amee ci koor kon taqwa ak koor dafa am solo lool
waaye itam koor mbokk yi bokk na ci ngëneel yi mu am mooy day may nit ki wér gi yaram gis nga tey feebar yu bëri boo demee tey ci médecin la mu lay tere tey mooy wàññi sa lekk moo tax yonent bi alayhi salaam mu ni bu fekkee ba ngeen am wér gi yaram rek na ngeen di taqoo ak koor suumu tasixu woor leen pour ngeen mën am wér gi yaram kon koor dafa nekk jaamu yàlla goo xam ne gu bëri ngëneel la incha allah rabbi ngeen war bàyyi ci xel incha allah waajal koor gi képp koo xam ne amuloo ngant incha allah rabbi nga fas yéene que woor ngir jaamu ko yàlla subhanahu wa taala ndax nanu xam ni koor daanaka dafa bokk ci pilier islam yi kennu islam yi juróom la te koor ci la bokk koor googu nag at mu ñëwee képp koo xam ne amuloo ngant danga ko war woor lu dul koo xam ne ngant moo tax yal na yàlla may dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh